asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dinaa ñëw waxtaan ak yéen lu jëm si wàllu pettaaw yi ngeen di gis mu nekk mbir moo xam ne yàgg na depuis jamono soso ba tey suñu maam yi ñu ngi ko doon jëfandikoo mu nekk nag mbir moo xam ne am na lu ñu si jot a gëstu am lu ñu si jot a xam am na ñu koy xaraamal nag waaye àddina wu yàlla dafa joxe te xam-xam yëpp yàllaa ko joxe nga xam si ni tey ku fi nekk am nga ay mbaax suñu maam yi di ko daan jëfandikoo. moo xam maam yi jigéen ñi wala maam yi góor yi tey jii ñu am ñu si xam nag yu bari nga xam ne tey pettaaw wallahi yàlla def na ñu xam si lu baree bari lépp loo xam ne nit mu ngi ci rek wallahi lazim pettaaw lu si gën a bari mun na koo sottil moo xam si tukki la moo xam si liggéey la moo xam si bayra la moo xam si diggante la ñaar ñoo xam ne dañuy nekk di sëy wala ñaar ñu bëggante bëgg mu neex moo xam si wàllu wërsëg la moo xam si wàllu tawféex la moo xam si wàllu kaaraange la lépp loo xam ne daal doomi aadama ittewoo na ko rek wallahi yàlla dogal na ne lii secret la yu bëree yoo xam ne yoo xam yàlla def na ko si pettaaw li ngeen gis ni muy nen ak limon bi ak pettaaw bi ak ndoxu géej dañ koy liggéey si wàllu diggante bii moom ngeen gis ni si wàllu diggante la comme couple ñi nga xam ne dañoo ne si sëy bi neexul wala ñu ne si wala ñu bëgg a sëy wala ñoo xam ne dañoo ne si relation bëgg relation bi neex wala nga bëgg sa patron déggal la wala nga bëgg itam nekk ak ay nit ñu jox la cër. waaye dama leen si jox benn secret rek boo xam ne ki nga xam ne bëgg na defar yaramam si ubbeekaay si kaaraange lépp dee jël benn pettaaw rek pressé limon ak ndoxu géej wala ndoxu taw bu ko defee nga def si tuuti xorom nga def si sangu pendant 3 jours chaque mois nga di ko def ba pare pettaaw bi nga jël ut foo ko denc même bu la neex mu ngaa wut juróom-ñaari pettaaw nga ranger ko say bagage wala nga ranger ko quelque part sa kër dégg nga am na si nag yu bëri yoo xam ne du neex a expliquer ndaxte dafa ànd ak ay yeneen mbir. comme dañ ko doog a gëstu rek yu bëree bëri sax daanaka dajale wuñ ko waaye dama ne woon naa si ñëw waxtaanee sa yéen balaa ma koy fàtte ndax lu ñu jotoon a gëstu la dem si dëkk bu fasantikoo ci Sénégal fii yàlla may ñu si ay xam-xam ñu weccee si ak ay kàddu ak suñu ay maam suñu ay papa yoo xam ne fekkee nañ lu bari yàgg nañ si àddina bi ñu am lu ñu si waxtaanal. kon nag lii am na lu ñu ci xam lu bari kon képp koo xam ne yàlla dogal na ak soxla boo mun ci am te waxal sa soxla rek waaw waxal sa soxla rek mooy si wàllu seet même seet sax noonu la si yéemee waaw moom mbir mu yéeme si nekk si wàllu seet kon nag képp koo xam ne ittoo na ko rek ak lu mu munti doon rek mën nga ñu contacter si numéro bi affiché si écran bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh